yàlla ci boppam moo bëggul tooñ. tooñ dafa nekk lu xeebu. tooñ ku xeeboo koy def. tooñ ku doodi moo koy def. tooñ ku ñàkk personnalité moo koy def. moo tax yàlla bëggul ku koy def. moo tax tamit koo ko mën a def tamit yàlla du ko seetaan. yàlla du ko dumóoyu. même ab yéeféer yonentu baa ngi wax ne sax yow jullit bi sa jullit gi bu la jayee ba nga dem tooñ ab yéeféer même yéeféer boobu nga xam ne gëmul yàlla sax bu ma ñaanee damay nangu ñaanal nga ñaan ak yéeféer sax yàlla da koy nangu. daawatul mazlum rek mooy moom tuy daawatul mazlum walaw kaana kaafiran mazlum ba doonte kaafir la sax bu ñaanee na yow yàlla nga dox sama diggante kii amit doole di ma ko jaay yàlla nga ko toroxal yàlla nga ma fayul samay àq rek yàlla dafay nangu loola. loolu tamit yàlla wane na ko ci yu bari ña amoon doole jël seen doole di koy jaay amul kenn ku ci mujj am mujj gu rafet ñëpp a dee ñëpp a torox gu bon. xoolal Namrus pouvoir bi mu amoon. bokk ci ñi ilifoon adduna bi yëpp amul opposant penku ba sow jël nit ñi nekk ab dictateur di leen toroxal di leen sonal waaye yàlla da ko yónnee benn soldat bu ñu tuddee yoo rek moo ñëw travailler ci yuuram gi rek ca la jaaree torox. xoolal Firawna pouvoir bi mu amoon ñeenti téeméeri at nga def ko ci nguur mosuloo siburu nopp sax mosul métti ci yow waxuma la ay baaraam nga jël méttit ak coono di ko teg nit ñi di leen toroxal fu mu mujj moom ak gàngu naayam nga ko ci doon dimbale yëpp waa pale ba àndoon ak moom ak régime ba ñoom ñëpp tabaarakallaahu yàlla jël leen benn bëccëg mu nëkkaleen ci géej mu nekk seeni bàmmeel moom kenn rek a ca génn ñi ca des ñëg ba maanaam géej ga moo nekk seen bàmmeel kenn génnut yàlla nag moom comme moo jiite woon tooñkat yi mu ne naa ko wane jëmmam mu nekk ibra ci ñiy ñëw ci ne si gannaawam boo demee tey ñu ngi ko exposé maanaam fële ca Misra nit ñi dem ci musée bi ngay dem di wër di ko xool mu nekk ak ndaama goo xam ne teg na gàcce ndaama yëpp waaye nekk nit ku ñuul koo xam ne teg na gàcce nit ñu ñuul ñëpp muy Firawna mu bon moomu nga xam ne lépp luy sa xelaat ci xeeti tooñ ci xeeti mbugal nit ñi ci xeeti jaay doole teg na ko waa banu Israil rawatina yonentu yàlla Muusa rawatina yonentu yàlla Haaruna waaye fi ñu mujj bi ñaan ak yonentu yàlla Muusa ga nangoo ci moom ci rabba natmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yuminu hatta yaraw azaba nalim mujj na tey naq ko ci biir géej gi yàlla feeñal jëmmam ja nga xam ne sax géej gi séexlu na ko ba ne du ma ko lekk suuf yi séexlu na ko ba ne du ma ko lekk ñu exposé ko tey nga xool ka gàttaayam baag tabaarakallaahu ñaawaayam ba mu terewut rooxam nga ma nga safara ñi koy mbugal muy jot genn wàllu mbugalam bu ñu walee bufta ba boo lëggee mu bokk ca ñay dem safara te loolu lu ko yóbboo jaay doole ak tooñ te gis nga tey fu muy mujj ak ñeneen sax ñoo xam ne tey suñ ko doon wax kenn xamul diñ toll ñu yàlla joxoon ay doole tabaarakallaahu ñi koy jaay nit ñi di leen sonal tamit fi ñu mujj ñoom ñëpp seen mujj rafetul